mbir mu ma bëgg a jaaxal Abdou Karim Xuru Xar. pour yow da ngaa jàpp ne manifestation nga jëm. dama. président Diomaye li nga dugg ci laay bu duggee ma ne ko yaa ma yebal su ma Israël jàppee dama ne ko président Diomaye moo yebal ak Ousmane Sonko mu ne kooku président Macky Sall mu ngi nii bu fekkee li ñuy wax dëgg la si ñoom muy dugg ñu waxtaan man damay dem su ma dugg ñëpp lay tàggu dem kilifa diine ñu ñaanal ma kilifa aada yi ñaanal ma dem Israël xeex ñëw su ma jàppee après bu ma fi merloo parce que bu dugg ni Ousmane Sonko mu sell la nga merloo ma damay dem président bi jàpp ma su ma jàppee ne ku la yebal ma ne ko Sénégal makkaani Sénégal moo ma yebal fi makkaani Sénégal mais Karim suukar manqué na de. lépp manqué réew mi lépp manqué man maa dem ci biti jënd mu xam sax mu xam sax léegi 0,300 man nga ñaar lay jënd 450. 450 lay jar mu xam sax 450 lay jar. waaw mais nag Karim benn jour da ngaa wax benn wax bu garaaw. waaw déglu ma benn jour da ngaa wax benn wax bu garaaw. ban wax laa wax da nga ne fii Sénégal alxuraan bu baax bi sax pël Fuuta yi ñoo koy jàng. si Karim. mais dañuy dégg man alxuraan baax pël Fuuta yi ñoo koy jàng Sénégal kenn mën nañu ci alxuraan demal Fass Touré 6695 talibé ku manqué nga xam ko ku manqué. mais la moo tax nga wax loolu. damay déglu man mënuma diaboliser damay déglu. waaw yow laay déglu. damay déglu demal Fass Touré wala nga dem Saloum Dagué Ndéré Dagué Sankhal sécurité Abdou Ndiaye kër Bëkkëri kër Laye Xore ga Kaymoor Baga Mbir Ndut Baga Fatou Tefekel Ndiakunda Koungheul leen tawal ma leen ñaan mi ngi ko daar ma ne ko foofu yëpp Ndiaye ñu jàng alxuraan ma dama Touba Bawal Siin Kajoor fépp dañu jàng alxuraan dugal Touba nga xool fa lañ jigéen ñuy def alxuraan dama lew na ñeseen dama ñëw na bàyyi fu mu jëm seen Basiru dem fa nga dem kaneen dama kaneen laayeen ni dem foofu yëpp nga xool gars yi mu sell bi waaye dafa ndànk mu sell da ngay def ndànk mu sell bi doon naa woon nag mais noo def ma juga léegi yéen sénégalais daa am lu may bëgg a laaj ma ne léegi yéen surtout yéen ñi nga xam ne gars yi bëri doon na je suis Palestine waaw man kay moom je suis Palestine léegi Israël gi nga xamante ni dëgg mbay moo daan bombardé Palestine Israël la nga nekk xeex Iran loolu mooy di dëgg léegi nag yi comme yéen waxoon ne je suis Palestine noonu Palestine ñoo ngi koy mu ngay guerre léegi mën naa leen laaj benn affaire léegi yéen maanaam Sénégal yéen seen diggante ak Iran maanaam ak yéen ñi xam da ngeen doon supporter Palestine ak yooyu maanaam man taxawaay ngeen bëgg a taxaw ci mbir mi yéen dëgg mbay da ngeen fas yéene teg jeexal maanaam ku ci mën a def Iran nga def Iran jàppale ji ko ngir maanaam dëgg mbay xeex ak Israël wala yow dëgg mbay sa yéene maanaam mooy da ngeen leen jàppale waaye tribune découverte nga fas yéene taxawee waaw loolu daal laay laaj daal loolu képp la mbay du leereen de xam nga ne ci gàttal bokk yéen sénégalais yi dama ne ndax yéen da ngeen fas yéene jàppale Iran physiquement maanaam mooy nisaan dëgg mbay bu ngeen mën a def Iran ngeen def Iran ak yooyu ndax xam naa ne bi moom bu soobee yàlla bu yàggul dara biir bi dina génn képp koo xam ne da nga bëgg a def Iran da nga dem gratuitement ma ne léegi yéen da ngeen fas yéene jàppale Iran noonu wala yéen da ngeen ko fas yéene jàppale maanaam taxawaay tribune découverte loolu nag mooy laaj bi dama leen ma ci commentaire yi nan nga fas yéene jàppale Iran physiquement teg jeexal wala tribune découverte ñaar yooyu doo nga fi nekk nag. waaw. Sénégal ñu mel ci alxuraan ñu bëgg alxuraan Sénégal ñu bëgg alxuraan. Karim man wàcc naa ñaari yoon yow fan nga teg laa fan nga teg ni pël Fuuta yi ñooy jàng alxuraan bu baax bi. boo dégloo rek da nga dégg waaw. alxuraan bi ñu jàng pël Fuuta yi bi ñu jàng alxuraan ni ñu koy waxee laa wax ma ne ni ñu koy waxee dafa neex laa wax wax ñu ñooy jàng alxuraan baax dama ne pël Fuuta yi maanaam bu ñu baas yi ne ko mi maara ni ñu koy waxee laa wax dafa neex. ay Karim rek la yàlla Karim waxoo loolu de. léegi moo ma neex li ma wax léegi moo ma neex léegi. lii laay wax di Karim. xam boo toogee ba naan li ngay wax mun na moo ma neex. yow mi ngi wàcc nga ñaar yoon yow. waaw. wàcc nga ñaar yoon. waaw mais lu bëri dama ko fàtte. xoolal loolu. alxuraan wàcc naa ñaari yoon mais lu bëri dama ko fàtte. suñu borom nga fàtte ko yàlla nee na maa wàcce alxuraan maa koy sàmmal sama bopp nga koy fàtte alxuraan ni mu neexee man dëkk bu diine nekk. yow xëy na da ngaa mokkal. te mokkal pour sooy nekk. waaw Karim. pour sooy nekk. Karim yow fàtte nga de yow mokkaloo de. man en tout cas daal li Sonko jàng naa ko li ma xam naa ko. man Sonko déedéet Sonko lim jàng ko de. man defuma leen morom man Sonko laa def morom. Sonko du sa morom.
Sonko mooy sama Sonko nag du soo morom ndax Sonko moo ne nañ ko may la benn rein. du saa mënoo bàyyi rien. comme patriote yi nuyu naa tout le monde jox leen seen wàccuwaay xam nga Robert Bourgi dafa yàpp Sénégalais yi quoi wala dafa yàpp France dafa yàpp Afrique de l'Ouest su ma ko mënee waxee noonu parce que moom bu ceebam di tooy rek moom ci boppam ceebam di tooy ceebu France di tooy mu ni ñi fi nekk seen politique baax na mais bu ceebum tooyatul rek ceebu France tooyatul mu ni ñi fi nekk seen politique baaxul moom noonu lay doxalee quoi parce que tey bu fekkante woon ni Diomaye bi mu ñëwee président Diomaye bi mu ñëwee dafa dem seeti Macron jébbalu ci moom ni ko maa ngi nii ki say waaw laay woy yow laay déglu gouverneur France laa nekk Sénégal kon Robert Bourgi dina génn ni Diomaye mi ngi ci yoon bu baax mi ngi def liggéey bu baax dina ko applaudir mais xam na ni Diomaye ak Sonko yoon wi ñu jël président Diomaye ak premier ministre Sonko yoon wi ñu jël buñ ko wàccul waxuma la Afrique de l'Ouest mais Afrique yëppay moom boppam te ñoom xam na ni loolu arrangé wu leen moo tax mu génn di wax quoi moo tax mu génn di wax mais nag moom comprendre nañ ko parce que sale boulot yi mas a am Afrique de l'Ouest yëpp daanaka moom loxoom a ngi ci biir moom Robert Bourgi waaw moom moo daan doxal Mitterrand ay mission président Mitterrand Robert Bourgi nii moo ko daan doxal ay mission France Afrique ci Afrique de l'Ouest bi Mitterrand demee beneen paa bu njool bi ñëw Jacques Chirac ñëw mu continuer di def France Afrique Jacques Chirac bi ñu ko fii tudd ci xaalisu Kadhafi bi ñu ko fii tudd moom mii moo doon dox yooyu moom Robert Bourgi mii Jacques Chirac bi mu demee gis ngeen ko Nicolas Sarkozy bi mu ñëwee ba léegi Kadhafi tey Nicolas Sarkozy ñi ngi ko takkal bracelet électronique ci xaalis lépp ba léegi France Afrique rek France di ñëw Afrique di tibb di yóbbu boobu Robert Bourgi waxul ndax ceebam a ngi tooy ba bi fi Sarkozy jógee François Hollande bi mu ñëwee ba nëgë ni France Afrique mi ngi dox Robert Bourgi waxul ba bi fi François Hollande jógee kii ñëw Macron mii fa nekk tamit France Afrique mi ngi doon dox bi ñuy ñëwee nag bëgg a dagg France Afrique bi mu xam ni lii bu ñu ko daggee du baax mu génn di wax mais Diomaye président Diomaye lettre bi bu ko sax tontu xotti ko sànni bu ko sax tontu amul benn conseil bu mu nuy jox moom benn leçon de morale bu mu nuy jox amu ko ndax sal bu looy am Afrique yëpp dugal na ci loxoom et puis bu naan ministre yi ñu jàpp lu leen jàppee moo lay won ni moom dafa malhonnête parce que xam na ni ñii dañ leen a dénkoon xaalis di def réduction de compte di leen laaj xaalis ku ci mënta leeral li ngay leeral muy teg la ci yoon moo la gën a xam loolu xanaa dafa yab sénégalais yi wala jàppewul sénégalais yi réew mais ancien président de la république bu France Nicolas Sarkozy takkal nañ ko ba bracelet électronique ci xaalis bu léwul lan moo tax waxul ni moom kon France du réew wala France injustice am na fa principal opposant bu Macron muy Marine Le Pen condamné nañ ko ba yaakaar naa écarté nañ ko mënatul a bokk ci élection fii ak 5 ans te mooy premier opposant wu Nicolas Sarkozy mooy premier opposant wu Macron Marine Le Pen moom lan moo tax waxul ci loolu Sénégal gi ba président Diomaye ñëwee président Sonko ba léegi dañ fee tëj benn principal opposant amu fi te Marine Le Pen tey jii mënut a bokk ci élection fii ak 5 ans ancien président de la République bu France Nicolas Sarkozy ñu takkal ko bracelet électronique loolu lépp nga teg ci sa tànk waxoo ci fii ñu ñëw ay ministres yoo xam ni dañ leen a dénkoon réew mi di leen laaj nga taxaw naan réew mi fi mu jëm baaxul ak justice bi dafay nekk ak benn nit ak dama tiit ci Sénégal boo kontaan ci Sénégal ñun ñu am problème maanaam la Cheikh Bara Ndiaye waxal rek maanaam ku mel ni la Cheikh Bara Ndiaye waxoon rek maanaam ku mel ni Robert Bourgi mii bu nee Sénégal nañ taxaw Sénégal dañoo war a toog bu nee Sénégal toog leen Sénégal dañoo war a taxaw parce que intérêt kese moo ko ñor
waaw France Afrique di dox mooy ñëw ci palais africain yi palais Afrique de l'Ouest bi dem na sax ba ci dëkku naar yi ay xaddaa feeg yooyu di tibb ay mallette ay milliards di dem di yóbbu président ba fa nekk ceebam di tooy affaire am di dox mu ni France clean France baax na mais heure boo nee ba xañ ko ay intérêt mu ni France doxatul waaw li ma leen wax nii lépp depuis ca Mitterrand ba ci Jacques Chirac François Hollande Nicolas Sarkozy ba ci moom mii ba ci kii fa nekk nii muy Macron moom mii Robert Bourgi moo nekkoon seen waajoo xam ni moo doon dox France Afrique ceebam di tooy képp ku mas a taxaw résister ñu sàkkal la pexe coup d'état yi am Afrique yépp seen loxo génnu ci léegi nag ngeen xam ne li Diomaye ak Sonko di dox bu jàllee du baax ci yéen ngeen taxaw di am lu ngeen di wax amu leen dara lu ngeen di wax benn leçon de morale bu ngeen di jox yéen waa France amu leen ko Allemagne ñi mu colonisé woon bàyyi nañ leen ñu dem Angleterre ñi mu colonisé woon bàyyi nañ leen ñu dem yéen France Afrique de l'Ouest bi ngeen colonisé ba nëgg ni moo gën a ndóol ci Afrique waaw suñ Afrique de l'Ouest bii ñu nekk yéen waa France yéen a nu tardeel nekk fi dinu ŋàcc rek pétrole ngeen ŋàcc yóbbu gaz ngeen ŋàcc yóbbu zircon ngeen ŋàcc yóbbu phosphate ngeen ŋàcc yóbbu or ngeen ŋàcc yóbbu xam ngeen ni ngeen def Mali lu ko gën a ñaaw amul waaw loolu rek ngeen di dundee amu leen dara seen dëkk amul dara amu leen or amu leen pétrole amu leen dara def na bokk ngeen ci pays yi ëpp doole ci àdduna bi yéenay 4e xaw ma 5e te Afrique dong ngeen koy jëlee loolu nag ku leen ko bëgg a xañ seen bakkan ngeen ci teg ñun xam na loolu ku leen ko bëgg a xañ seen bakkan ngeen ci teg mais Diomaye ak Sonko yàllaa leen fi teg yal na leen yàlla jàppale ba li ñuy xeex réussir ci jàmm ba ngeen ban sippi seen loxo ci ndab li yéen waa France wiccax ko sànni leen fële France dem ak boppam astafurlah Sénégal dem ak boppam yàlla mën na ko waaw. ren moom foog ñu wax. même ma jël kii sëñ bi na nga def. ñu ngi lay ziar bu baax. waxal bisimilah rahmaani rahiim. ginnaaw ni la ilaha illallah muhammad rasulillah. yow la ñu àndal. yow ñun sa ginnaaw ñun Tuubaa lañ dëkk ñun Tuubaa lañ dëkk. non noo nekk sama ginnaaw noo nekk sama ginnaaw. ah xanaa demoo. mais damay dem xanaa dem waaw damay déglu maa ma kër gi xanaa demoo mu ne fi may wax mu ne fi yéene jëm mais koo xam ne da ngaa yàkkamti ma dem xam nga dem bi man di force mais dégg man maa jël sa initiative damay dem loolu daal koy wootee man du waa laay woote dama man kat maa sama gars yi ñu ngi ànd takku nañ ba jekku sa gannaaw rek lañ nekk waaw tubaab dañoo bëgg diine tubaab dañoo bëgg diine ñu ngi la bàyyi bëgg diine keneen bëgg diine ñëpp bëgg diine Gassane bëgg diine am na ay cour yu baax de moom ay cour Baye Fall. fii nga xool cour yu baax de moom. jërëjëf pare rek ñu dem xeexal lislaam xeexal diine lislaam ñun ñoo xeexal diine lislaam ñu Sénégal lan daan ñu ñor. dina bëgg a tayle de day dem ba aéroport ñu ne ko da ngaa feebar benn rey nga yor doo dugg yéen mu tayle leen ngeen dem Israël kii demul de baax na. déet moom koy day dem moo jiite xeex bi moom. bala ngaa dem da ngay wut visite médicale ba pare te kii wérul. ñu toppatee live mu jëm ci kaw. loolu ñu xam nga bëggoon. waaw Karim dama am laaj ma la bëgg a laaj rek. ma damaa joxoon sa canal bi joxe woon naa ci te man delloo woo ma xaalis bi. xam nga yow demoo assemblée te ñun yow lañ doon xaar assemblée. mais léegi xaalis boo xam ne joxe nga ko loolu laaj ku la ko delloo. waaw bu fekkee da ngay xaar ku la ko delloo bu ko joxe. nga xaar ku la ko delloo bu ko joxe. yow da ngaa waxoon ne assemblée moo taxoon ma jox la ko man. assemblée moo taxoon ma jox la ko. numéro 10 la Sonko mooy numéro 5. mais des fois numéro 5 daa ko fóol numéro 10. ndax Zinedine Zidane bi muy jël ballon d'or numéro 5 la woon sol. waaw Baar maa ngi génn ma dama la dem siyaare rek maa ngi génn ma dégg nga yow laay topp nag dégg nga jërëjëf. Zinedine Zidane bi muy jël ballon d'or numéro 5 la soloon. yow Karim Ndeke yow yëgoo li xew. numéro 10 la. numéro 10. numéro 10 la. dama ne numéro 10. nga ni. Karim xanaa téléphone baaxul. ah.
Karim xanaa Karim 14 la yor. 14 la waaw. man bokkuma patriote ay XR lañ yor Sonko gisoo Sonko bi mu yor. gisoo Sonko bi mu yor. Sonko bi mu yor ci boppam. téléphone la président ñëw na. président. day ñëw su ñëwee na taxaw wax ba xam ne damay dem Israël wala du ma dem Israël man Israël bu ma merloo. su ma gars yi merloo man ma demee ba Israël dama am président bi kii moom yónni président Diomaye moom yónni ak Sonko. président keroog jaar na café ga côté festival. partagé nee naa leen man du ma leen wàcc yéen nee naa leen man bu ma leen laalee rek ngeen bàyyi gouvernement bi songu ma man bu ma leen laalee ba pare du ngeen songu gouvernement bi instant bi Ousmane Sonko daa am jàmm Bassirou Diomaye Diakhar Faye daa am jàmm parce que instant bi maa gàddu combat bi man ngeen di taf man ak sama gars yi ay wóoloog sànkaak ay waydeeg ay jaas ak gars yi ngeen di taf tranquille jaar naa la yéen xanaa xam ne man daw ma coow xanaa xamu leen ne man daw ma coow te du ma ragal xamu leen ne man daw ma coow te du ma ragal barki Seydina Muhammad man nee naa leen man damaa xoteeku tareet laa def gaa ñu toppatoo ñu partagé xoteeku tareet laa def déggu leen li ma leen wax de yéen parewu leen nee naa leen maa leen gën a pare ay xénophobe ngeen vous n'avez absolument rien compris nee naa leen man bu ma leen jàppee ba bari rek tas ngeen di def par pàcc ngeen di def instant mi toll ay pàcc ngeen def te pàcc yi ngeen def noonu barke alxuraan du ngeen ànd seen biir parce que li ngeen di woote gëmu leen ko te dëgguwut ci yéen parce que ay naafeq ngeen man je suis là Dakar laa nekk bougé ma centimètre maa ngi fi fees fi dell képp ko am na lu may wax man maa ngi fi man laaxatuma je ne me cache pas je suis pas un lâche man du ma lâche dégg naa nag ngeen ne non bu ngeen toppee ay maamam ba ci kii ma ne Guinéen la waaw buñ toppee ay maamam ba ci biir a biir c'est-à-dire ay Guinéen fam kuuloo yéen ñëpp cat ba cat seen leader ba ci suuf maa wax man yéen ñëpp allez vous faire voir cat ba cat laa leen wax yéen ak seen leader ci boppam man nee naa leen yéen am fitu tax man du ma leen taf parce que aw ma seen temps déggu leen li ma leen di wax de man li may daw ragaluma ko man damay daw xoolal karawaas laa damay dem Miranda jaar naa la bu baax a baax xanaa xamu leen ma yéen instant bi talatu leen gouvernement bi li liggéey talatu leen ko yéen a ngi ci man duma xale yooyu dañu bootee soleil de man sama yaay daf ma boot roganti ma sama maam yar ma def ci man lu xeere wala ma ne ma góor du pleurnicher jamais de la vie góor du pleurnicher du ma pleurnicher xanaa mbaamu nationaliste yi nee nañ dem ci guddi ñun ñi leen taf quoi di ñu yekk lu ne du ñu saagaay ndey loolu nuuru yow moom góor jigéen nga moo tax un góor jigéen moom du nekk sama live bu amee fit da ngay def demande nga yëg nga taat sa caméra nga jàkkaarloo man du ma tontu nday benn góor jigéen loolu noq ci biti aw ma xam-xam defal demande nga yëg nga wax ma xam-xam aw ma xam-xam defal demande nga yëg nga wax ma xam-xam yow aw benn problème man aw ma xam-xam mais yow boo amee xam-xam amoon audace porté tes couilles nga yëg ci kaw porté couilles nga yëg ci kaw yéegal lu ma lay invité nga xam fu ñuy defee demande defal demande nga ne ma invité moom fu la ma lay invité yow yaa ñëw sama live invité wu ma la defal demande nga ñëw nga yëg nga wax ma lan mooy xam-xam yow benn heure ziar naa la man du ma saaga kenn sa waay man yéen a may tax di ma saaga waaye man du ma saaga doomu aadama man du ma saaga kenn waaye ku ma saaga man xam naa fa ma lay kepp man ca ruq ba man maa leen gën a bandi nee naa leen man instant nekk di nii ngeen foog ne yéen bu ngeen waxee man dina tax man ma xataraay ci kaw yuuxu nii nangam sangam man mun leen ma yuuxuloo man yéen a yuuxu sama ginnaaw dem ci seen i panel di jooyee ka pa xataraay ko yuuxu di jooy man jooyu ma je ne pleurniche pas soxloo ma ko ma jàppale man sama combat man rek maa koy mënee merci ma Miranda jaar naa leen Maria Fatou jaar naa leen ay xénophobe ngeen def yu fu xénophobe ba instant mi toll yéen seen biir déggootu leen ngeen bëgg koo ñëw sipi ma ko man pour la ngeen ma koy sipi taxante leen seen biir taxante leen seen i biir parce que yéen a taxaw nekk ay xénophobe tenir des discours xénophobe di saaga ay nit ndey di saaga ay ethnie léegi après nit ñi wax nekk carrément loolu bëgguñ ko Sénégal parce que ñun dañoo bëgg Sénégal yéen bëggu leen Sénégal ay mbaam xàll gét bëggu leen Sénégal ngeen di saaga ay nit pour créer fi Sénégal benn bukar ngeen bëgg a yàq Sénégal ci lan ci créer ay guerre ethnique
entre sénégalais parce que li ngeen di def defatu leen ko parce que diine da ngeen ko def entre sénégalais parce que sénégalais ngeen di saaga man ma ngeen saaga maa gën a doon seen ndey sénégalais sama ndey gën a doon seen ndey sénégalais sama maam a gën ndey seen doon seen maam sénégalais sama maam bu jigéen nekk lébu Bargny bii wala boo nekk leen ay nit te ngeen bàyyi xeexu ethnie bi ñun dañ na leen bu leen neexee def leen lu leen neex yéen xoolal woote leen seen nationaliste amul problème ngeen créer seen mouvement créer seen parti politique xool lu ngeen di jàmmaloo ak gouvernement bi waxtaan ak ñoom teg des actes wan leen que carrément ñun dañoo bëgg étranger yi fi nekk ñu régulariser leen loolu ñun ñëpp a ko xeex man mii ci ña ko doon xeex ci laa bokk mais damaa mënut a d'accord topp benn ethnie di ko saaga Haalpulaar pëli Guinéen dem ngeen ba benn moment sax léegi da ngeen di dugal ay xale yu tuuti ngeen leen di dugal seen combat yu ridicule yi seen combat yu ridicule yi nu ngeen koy def seen combat yu ridicule yi nan ngeen koy def ay con ngeen amu leen xel ku leen gis xam ne que carrément yéen vous ne jouissez pas de votre faculté mentale nekku leen ay nit parce que nekk nit mënut a weesu yow say doomu dëkk nekk feneen am fa jàmm ñu yaatal leen fa ñu nekk fa nekk ci nekkin bu doy waat te terewul nekk kaal bu ñu feebaree ñu faj leen bu leen dara jotee ñu téye leen dans des bonnes conditions bu seen heure ñibbi jotee ñu ñibbi si waat correctement ñëw mais déedéet yaa ngi duul de xar mi amul bu vaar yi xoolal ma doomu taylu saabu doomu xaram bi moom nee na man lay saaga quoi yow ngay tuddee sa bopp bu taylu saar xam nga góor jigéen mënut a weesu ngay tuddee sa bopp nit jël ko nit koo xam ne taafantaloo ko si jël sa bàyyi nga taafantaloo ko moo gën jël sa bàyyi nga taafantaloo ko moo gën ngay jël bàyyi jàmbur di ko taafantaloo koo xam ne amatul sax fitu génne def discours amatul fitam parce que xam na ne que carrément instant bi sénégalais yi loolu découvrir nañ ko xam nañ kii léegi ban genre nit la xam nañ ne carrément kii amul xam-xam ñam toppoon ca ginnaawam sax instant bi bàyyi nañ ko parce que xam nañ ne waa ji amul xam-xam man ci ñu ko démasqué ci laa bokk loolu moo leen naqari dégg leen li ma leen di wax de man bu ngeen ma xasee man wala ngeen sànga man seen kilifa yi dama leen di jéggeen du ma seen bàyyi seen kilifa yi laay dem déggu leen ma de bu ngeen ma waxee lu ngeen war a wax seen dama leen di jéggeen du ma seen i bàyyi aw ma ak yéen affaire yéen ay modoroocu ngeen ay tuut ay mboccu ngeen sama kanam quoi ay xam nga ay tuuti booy ngeen sa xool capp-capp yuuxu waa seen bàyyi laay indi ñëw teg ko wan na leen que carrément c'est un vrai manipulateur gëmul li mu doon instant bi toll nii mi ngi ak 1 million 300 instant bi toll nii kenn gisatu ko nee na puy nabi ziar naa la après ngeen toog fi di xataraay pour lan wanteel ziar naa la ku ci am fit rek na nga ñëw taxaw nga am fitu jàkkaarloog man Thierno Dione man du ma sa morom man yow xam nga ne buñ jàkkaarloo ma képp lu ci ruq maa yow kese may la dayal barki Seydina wax ma dagay day billaahi wallaahi tallaahi yow xam nga ko sax yow pour débat bi jeex léegi man maay défendre les Guinéens man comme que loolu ngeen wax duul seen i duul nekk seen i panel fen fa seen i fen malheureusement ba sax jëluma vidéo yi ma envoyé ko sama portable bii nii pour li ngeen doon wax oh yow moom Ameth yow góor jigéen nga yow démb yaa ma taf yow Ameth toog bu leen ko miite bu leen ko def dara yaa ma taf démb yow nga ne dag may taf man du ma la taf parce que yow góor jigéen gisuñ la amoo fit parce que imbécile nga moo tax imbécile buy làqatu taxaw ci ginnaaw caméra am di taf nit di wax boo amee fit da ngay taal sa caméra def ni ma def bu fekkee da ngay xeexa Sénégal kese moo tax a jóg mais tëbal nga jàkkaarloog man dafa demande nga tijji sa caméra nga jàkkaarloog man nga wax ma fi nga nekk fekkee yaa ngi Dakar nga wax ma xoolal saaga lii da ngeen mën gis nga lii da ngeen mën taf nit ñi làqatu ci ginnaaw caméra yuuxu waa xataraay bu ko kenn bloqué bàyyi leen ko mu saaga mu nu ko neexee parce que ku sa ndey nampal lii nga mën a doon ku sa ndey nampal ay saaga rek nga mën a fournir nit ñi à part ça rien d'autre boo ma ëppee doole ma mën laa nokk ba tëral la barki Seydina Muhammad ñuus la ba nga tëdd laa wax wala ñu jàdd may la dayal nga day man am naa fitu man montré sama kanam def sama caméra génne sama kanam nii nga may gis man boo amee fit dafa ni man boo amee fit da ngay def ni man kay dem di taf sa moromu góor ñàkk jom dem di taf sa moromu góor naan yow guddi
di tax sa moromu góor naan da ngay wax ci moom say moromu góor yoo xam ne koo ci dajal doo ŋàng ñun bañuy xataraayu di génn ci tali bi di rayante suñu bopp instant boobu fan nga nekkoon ba ñuy nekk ay patriote naan Sénégal au Sénégalais yow fan nga nekkoon yow bay tubaab bi di ñëw di paye suñu ressource Macky Sall nan ñoo teg ay van ñun yow fan nga nekkoon yow fan nga nekkoon Ahmed Top yaa ñàkk jom nga may taf man nga ne man ngay taf nii gayen bëgg a am buzz waaye doo am 100 personnes doo ko am munoo am sa 90 munoo sa am 50 personnes fa ngay nekk di xataraa yi yaa di yuuxu góor jigéen nga ay gel ngeen ci koy féministe ngeen yoon yëfu femmelette rek ngeen di def ay femmelette dëgg ngeen ay femmelette xataraa yi waaw c'est-à-dire boy bii nii nangam sangam boo xoolee ay maama waaw maa tay Guinée la léegi maa ngi Dakar rek maa ngi Dakar maa ngi biir Dakar fii nii envoyé ma si numéro PV numéro Sénégal envoyé ma si numéro Sénégal sa numéro Sénégal envoyé ma ko ngir yàlla yonenti bu fekkee yaa ngi Sénégal envoyé ma si numéro Sénégal man ma woo la man barki alxuraanu karim billahi wallahi wa tallahi ma envoyé sama numéro ma woo la téléphone du ma la envoyé sama numéro dama lay woo téléphone envoyé ma ko PV soxla ma nag ay affaire de WhatsApp parce que da ngeen di jël numéro jàmbur yi xam nga jox ko waa Europe ñuy woote di saaga ay ndey wala def ay affaire yooyu non man waxuma ak ñooñu man koo xam ne nga nekk Sénégal fii am fitu yow xeex li ngay xeex jël numéro téléphone jàmbur woo ko man kooku laay waxal man kooku laay considéré comme un homme déedéet li ngay def nii amul sens taf nga ma nee naa taf nga ma amul problème jël sa numéro téléphone nga envoyé ma ko PV nga ne ma maa ngi fii wala nga woo ma woo la jox la benn lien nga fekk ma fa di nga xam ne góor yi ba si góor a koy bay di nga xam ne bu war si góor a koy bay du ngeen wax ci Sénégal mukk lu baax du ngeen wax ci Sénégal mukk lu baax jonkoon ci suufu laay fu jàmbur yi capturé leen dem naan da ngeen leen di laay fal yéen bu ngeen may waxal lan ngeen may waxal lan ngeen may waxal ay xénophobe ngeen ay saagakatu ay saagakatu nit ngeen di saaga ay nit di créé ay affaire de boucan jël ay xale di leen dugal ci yéen yi ñu ne leen dooloon loolu du fi dal créé leen seen parti def leen lu leen neex nekk leen lu leen neex ay nationalistes yéen a xam mais ci li ngeen nekk génn leen ci après ngeen toog de xataraay ku ci nekk toog naan Saalum bii de gis ngeen ko après ngeen toog de xataraay ku ci nekk toog naan Saalum bii de gis ngeen ko mi ngi nii boo toppee ay maamam yee ay góor jigéen ngeen rek ay fam la dëgg ngeen cim déçu quoi yéen ay gel waaw di koy gel la ngeen yor na nekk pa nekkoon muy duul bi naan ñun nationaliste yi du gis ñun dañuy liggéey dañuy dem ba xam nga liggéey ba wàcc rek des fois ñu taal suñu laay day ñoo leen gën a réew xoteeku bu Sénégal solo tey ñu bàyyi suñuy liggéey ñëw teewalaat Sénégal parce que ñun Sénégal moo ñu ñor képp ko taxaw pour jaamaarloog Sénégal ñu jaamaarloog yow képp ko taxaw tey bu defar Sénégal ñu ànd ak yow defar Sénégal ñu loolu lañ xam ñun xamuñ leneen ñun loolu la ñu yàlla nattoo ñun dañoo bëgg suñu dëkk contrairement à vous yi réclamez aimez votre pays ba pare ñemewu leen a poser acte on n'a pas le temps kon ngeen tëj seen gémmiñ yi ngeen tëj seen gémmiñ ngeen noppi bu ngeen amul temps bi da ngeen di tëj seen gat yi ngeen bàyyi seen yëfu naafeq yi ngeen nekkee tëj leen seen gémmiñ yi ngeen bàyyi seen fen yi ngeen nekkee ñoom dañoo bëgg Sénégal ba pare te nee nga ne amoo temps pour taxawal pour jëmmal Sénégal amu leen temps pour jëmmal Sénégal quoi mais am ngeen temps pour taf ay nit di leen duulal dama ne tey laa gën a mën a taxaw yéen ku fi taxaw tey samto ni naan ay noo di saaga ay xeet ñu xam ne noonu dafa yee fitna Sénégal ñun ñooy génn jaamaarloog yéen fexe leen ba génn fi ne da ngeen di marché di wax ay waxi dof dañuy génn nokku leen ay yat lañ jël ñuus leen ba ngeen dul essayé leen ko ngeen keree ko xol du ngeen nitu dara seen làmmiñ ngeen rëy bëggu leen Sénégal pare wu leen pour Sénégal normal instant bi ñu toll nii ay naa fekk ngeen bëgg ngeen a tafu tey ay Benno Bokk Yaakaar ay nationalistes ñuy woote seen bopp soi-disant nationalistes dajaloo fële ñii dajaloo fële juste rek pour lan pour déstabiliser le gouvernement pour gouvernement bi xaw a population bi xaw a am benn kërër yi rek pour ñu nekk carrément gouvernement bi échoué na nangam sangam yow xaaral alfa man du ma wax ak benn góor jigéen yow moom yaa gën a nekk nday góor jigéen ñëpp demal bu indee te comptable rek mutal leen ma ko alpha bu fi ñëwee bu ngeen duggee ci compte xam ne moom la mutal leen ma ko mu génn tant que mi ngi créé ay compte dina ma ko mutal mu génn moom du ma ko baal dara
force su carte séjour moo si xaw ma dara gis nga xoolal xam nga seen fen yi la ñuy wax di gis nga ne lii la ñuy jéem a indi de ay non ñun carte séjour la ñuy réclamer ñoo leen njëkk a ñoo leen gën a njëkk a taxaw wax leen ci affaire de régularisation bàyyi leen manipulation bi ngeen nekkee amul benn pastefien wala amul benn gouvernement bu taxaw nekk carrément dañuy bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk dañoo nekk étranger ñuy doxee ci Sénégal du leen neexee kenn wax ko bàyyi leen naa fekk ngeen nekkee affaire bu du yéen ak pastef de dégg naa nag ngeen di jéem a créer sama gars yi dama leen di ñaan benn affaire xeex bi du entre Pastef ak ñoom de déedéet bu leen juum affaire bi du Pastef ak ñoom man la ak ñoom Mister Sadio la ak ñoom ay ñoom Wende ak ñoom la ñun boo yooyu ñun ñooñu noonu ñun ñoo jàkkaarloo payi rate yi ñàkk fayda yi nga xam ne seen dund yëpp dañ koo topp mar ay tat ba màgg xamul nekk carrément instant ne adduna bi raw na leen ñoom ñoo wëlbatiku de xataraay yi s'il vous plaît du affaire de Pastef nañ ko tege nee yoonu Pastef nekku ci yoonu Pastef nekk ci yoonu Ousmane Sonko nekku ci seeni saaga la ñuy def ñun ak ñoom ñooy jàkkaarloo man ak yéen ñoo jàkkaarloo man déggoo li ma leen wax nee na leen daw ma leen de man ragalu ma li may wax dama liggéey xoolal man mbaam xale bi man may liggéey sa ndaay ak sa baay ngi nelaw sa ndaay ak sa baay ñu ngi nelaw man bi may jug di liggéey yow sa ndaay ak sa baay ak yow yéen a ngi nelaw di ŋàng xaar fekk na man liggéey naa bu yàgg jóg naa ba dem sama ba daw fii si may daw mun leen ko daw li may daw mun leen ko daw bu fekkee da ngeen bëgg a xam ndax damay liggéey wala liggéey ma loolu di ngeen ko yéex a xam dinaa leen yéex a woon fi may liggéeyee exemple nii bëgg ngeen ma wan leen ne man lii laay liggéey fii laay liggéeyee mi ngi nii nangam déedéet du ngeen ko gis de ay tëmb ngeen damay bañ instant bi toll ni ngeen catuma seen làmmiñ yi baaxul seen làmmiñ yi baaxul yoroo 2000 francs yaa mën a duul boo bëggee sax mën naa la woon sama compte banque mi ngi nii sama kii mi ngi nii sama portable aw ma liggéey aw ma liggéey de waaye yow tamit maa la tane ndax man sama yaa ngi toog di wax waaye yow amoo liggéey ba pare yaa ngi toog di ma suivre te di nga toog suivre ma fii de di souffrir boo paree nga dem capturer waat ma dem tafaat ma guddi mu fekk may nelaw man fekk ne sama dund maa ngi ci neex di nelaw yow yaa ngi may taf di duul merci beaucoup yow mi ma yow mi ma renseigné loolu noonu yàlla na yàlla defal jàmm xam nga bu baax a baax te xam naa la yee bros ziar naa la ñii ngeen bëgg a jàppee seen live xataraay yuuxu ci réseaux sociaux yi waa seega c'est-à-dire waa te du ngeen def dara du ngeen ko def Sénégal ñoru leen nee naa leen bëggu leen Sénégal te parewu leen di poser benn acte de citoyenneté parce que xoolal ay illettré ngeen xamu leen jàngu leen jongu leen tubaab bi xamu leen bi nit ñi di leen di jàng di def ay formation professionnelle yéen a ngi topp xale jigéen ñi di daw topp nawetaan di la jëxë-jëxi ñun nag pendant ce temps ñun ñu ngi dem jàngi suñuy papa dugal nañu école suñu yaay dugal ñu école ñu nekk ay doomu homme de tenue nekk ci lu ñu war a nekk xam nga concentré suñu jàng suñu heure dem université ñu dem université suñu heure dem def formation ñu dem defi ci formation ba yàlla dimbali ñu am suñu liggéey di macha allah ñëw toog di ko def pendant ce temps yéen fan ngeen nekkoon bi ñuy taxaw tey Sénégal soxla tey nekk carrément instant mi toll nii Sénégal dafa war a taxaw lan la ñu war a def ñëpp génn taxaw dëgg seen bopp yéen après lan ngeen def yéen toog lem seen i xuur toog tàppet lem seen i bagage ba mu roo ngeen toog ci ne patt ak moom ne yii Ousmane Sonko day yeete fitna Ousmane Sonko nangam ñu génn ñun amoo sens benn commenté ñaari commenté acca mité dama wuti ci beneen compte acca dama sonn tant que yaa ngi am temps di kii man am naa temps mité la mën a fen gi ñu mën a fen nag man moo ma jaaxal yéen bu fekkoon ne yéen sax da ngeen di noppi sax ñu mën a wax yow bàyyi ma duulkat bii nga may envoyé kii ab duulkat la rek maa moom ñoo bokk benn koñ ab fenkat bu tekkiwul dara boo xam ne moom ay samto ni jàngul jongul amul métier amul liggéey la mu doon def toxul mu ñëw Dakar commencé xataraay naan diw amul liggéey barki Seydina Mouhamad amul benn qualification billaahi wallahi benn qualification amu ko man moom ñoo yarandoo qualification amu ko ki ma envoyé lii amul qualification boo ko demoon lan nga mën a def dans la carrément mu mënuma dara billaahi wallahi mun la wax ne lii laa jàng lii laa maîtriser amul moo tax man ñii duñ samay nawle quoi jàpp leen benn man maa leen téye benn 72 heures laa leen téye benn 72 heures laa leen téye ngeen tas def 5
72 heures laa leen jàpp benn 72 heures ngeen tas nekk xaaj ñii naan waaye bul ma tuddal diw bul ma tuddal Tahirou Sarr bul ma tuddal nangam parce que nii barki alxuraanu karim benn 24 heures laa leen jàpp yéen ñëpp commencé yuuxu di xataraayu Fall man seen bàyyi laa nee naa leen man nee naa leen bu mu leen téye benn fan bu mu leen ko téye benn fan te kaale ma wan leen lu ndaw bu leen dem de may leen ma rek moo leen lu tuutee tuuti may no xew quoi parce que moom dafa jàppoon ne mouvement nationaliste yi benn leader la ñu am et tout mais il s'est rendu compte que il y a d'autres mouvements qui se sont créés et qui ont d'autres leaders que Tahirou Sarr voilà expliqué naa ko nag ba mu leer nañu ci boppam te noonu laa leen di joxe explication ci biir peut-être ñi nga xam ne ñoom ñooy fréquenter TikTok parce que c'est pas tout le monde mais pour les gens qui sont sur TikTok am na ci certes ñoo xam ne ay mouvement nationaliste lañu mais dañu ne Tahirou Sarr du seen leader ku ci mel ni MN2S kooku ki ñuy naan Bilal mooy seen leader ñoom nag dañoo opté pour loolu parce que nee nañu ñoom ils sont apolitiques ils veulent pas faire de la politique mais c'est des nationalistes ñu ngi xeexal seen réew ñu nangul leen ko aussi c'est de leur droit le plus absolu beneen mouvement bi mooy ki ñuy naan le grand sénégalais waaye kooku moom nee na mouvement wam la certes bi ñuy dem ci élection yi ñun ñoo àndoon ak moom élection législative yi ci ñun la bokkoon mais à un moment donné bi élection yi jeexee dafa ne moom dafa ber daaram tuddoo ko aar ki ñuy naan le sénégalais voilà beneen bi mooy ki ñuy naan grand Iba ñenn ñi dañu jàpp ne peut-être mouvement la ñenn ñi nee na du mouvement dafa am groupe WhatsApp am ay adhérents yoo xam ne c'est des nationalistes dara wóoruma ci mais li leer baal mooy mouvement bu Tahirou Sarr logo yi mooy bi nga xam ne moo am kiiwu Tahirou Sarr bi bu vert bi ak kii bi lu mu tëdd ci nebedaay bi boobu mooy bu Tahirou Sarr am nañu aussi ay sunuy nationalistes yoo xam ne ñoom ay live la ñuy def ku bañ a dugg nag ci live yeneen yi ñu di la fa wax lu la naqari wala di la fa saaga yow yaay xam sa bopp boo gisee nationaliste bu Tahirou Sarr buy live nga am envie intervenir nga dugg foofu noonu muy ñoom King Bira ñoom Tofi ñoom Amir ñoom Keylor ak consort googu Assane Diagne ñoom Ahmed Top ñooñu noonu yëpp c'est des mouvements c'est des éléments de Tahirou Sarr te ñu ngi live ci internet bi ñeneen ñi nag ku am tamit envie dugg fa nga dugg fa de man waxuma kenn dugg fenn mais damay éviter nit frustration parce que am na ci ñenn ñoo xam ne ci ñoom mënuñu supporter Tahirou Sarr boo duggee ci seen live tudd Tahirou Sarr te bëgg a rey seen bopp ku ci mel ni grand sénégalais bi de sama mouvement bu fa kenn tudd Tahirou Sarr kooku yi boo yëgee panelam tudd fa Tahirou Sarr yow yaa ko tooñ ñu déggee ko noonu. waaw maa ngi lay nuyu di la ziar xam nga di rafetlu vraiment li nga leer. non patriote yi ñoo wax de barki Seydi daa wax xamal fépp la ñuy infiltré day sa kala ndax ala fis yéenay bandi ñu ngi seen biir toog jonkoon seen biir lañ toog jonkoon lii lu am importance la pour ñi xam ko parce que tey nationalistes yu bëri ba dañoo yaakaar ne yëpp benn la lu bokk ci man dama yaakaar yëpp benn moo tax fu ma gisee dama doon waxtaan souvent sax dama doon dañ may saaga foofu ci yoo xamante ne jaru ko mais parce que tey au fond yow nangu ngaa leeral ñu nekk ci panel bi jeexam mais ñeneen ñi xamuñu képp ku nekk ci panel bi bàyyil sa xel ci loolu parce que ñoom ak ñun bokkuñu ñun mouvement MNS bi ak yenn nationalistes ay MSD ay Sénégal ak ay kii ñun bokkuñu ndekete de bokkuñu ñoom bokkuñu mais nag ay nationalistes lañ am nañ droit def lu leen neex am nañ droit xeex am nañ droit. xam nga dama leen bëgg a woon rek ne leen yéen benn amu leen mbooloo benn deuxièmement mooy maa leen di dimbale sax te lii benn parenthèse la tey nekku leen sama sujet quoi parce que man naw loolu ma leen parce que man
parti yambar boo xam ne xam nga du ngeen poser des actes kenn xamul lan ngeen ay nguunu ngaana ngeen kenn xamul kenn xamul ay nguunu ngaana ngeen xamul kenn xamul lan la ñun ñii ñoo leen tere nelaw quoi yéen gouvernement ngeen di xeexal wala ñun ngeen di xeexal yéen gouvernement ngeen di xeexal wala ñun ngeen di xeexal waaye yéen Sénégal ngeen bëgg a defar wala c'est quoi le problème damay laajte de yéen da ngeen a war a jàkkaarloog son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala Ousmane Sonko wala man ak gars yi ngeen war a xeexal ba di ñu taf leen Ousmane Sonko ngeen wax ko li ñu ko wala ngeen taf Bassirou Diomaye Diakhar Faye man dénku leen ma ministère yoruma direction yoruma dara yéen ngeen nekk mouvement ñun organiser wul mouvement ñun ay benn personne yu taal suñuy live di leen dénoncer xam ne quand même vous êtes des xénophobes bëggu leen ay étrangers yi nga xam ne da ngeen a choisir ña ngeen ci wax ay guinéens ngeen topp di leen dal parce que amu leen fit ki nga xam ne mooy seen leader amul fit tudd libanais yi ñi ci biir amul fit tudd les français amul tudd les américains nationalistes déglu leen baax a baax si c'était nationaliste comme eux bu Donald Trump defee lee man maa njëkk a génn en tant que chef des nationalistes ma taxaw ne hey Donald Trump bu ñu fontoo boo téyee sa suñuy doomu dëkk ne Sénégal dañ ko dugal ci nangam boo defee suñuy doomu dëkk midi 7 dañoo war a ñëw américains yi fi nekk ñoom tamit ñu def leen li ngeen leen def point final un point trait un nationaliste noonu la war de mais est-ce que seen waa ji tiwite da ci en tant que nationaliste en tant que un futur parti politique parce que mouvement ngeen amu leen parti politique mouvement ngeen amu leen parti politique ngeen am parti politique parce que xamante ngeen am parti politique parce que xamu leen faire de la politique xamu leen ko mënu leen ko seen waa ji dama koy dimbale nee leen ko bu amatee genre affaire yi moom moo war a njëkk a génn tiwite en tant que un nationaliste en tant que ku bëgg Sénégal ku bëgg doomu dëkkam mais bëggu leen dëkk bi seen poche bopp ngeen def ay ngooñ ngeen di dawal ñu leen jox ay 5000 10 000 di leen di jox ay connexion pour ngeen di taal ay live di xataraay bi man sama connexion maa ko jëlee sama bopp te man ngeen di topp man mi ngeen di topp ni gayeen man mooy loolu gayeen du affaire bi du man affaire bi Sénégal la ñun ñoo yore force bi ñun bi Macky Sall nekkee fi yor force bi nan lañ defoon waaw fàtt naa sax mënu sax bind phrase bu jub de mun sax benn phrase bu jub moo tax mënut a tiwite est-ce que am na tiwit sax est-ce que am na tiwit sax ñun bi Macky Sall nekkee fii yor doole ñun amuñ doole dañoo àndandoo woon suñu biir di cotiser nekk suñu biir teg li ñuy teg ànd ak gars yi nga xam ne ñoom ñoo pare pour def le Sénégal ñu taxaw jaamaa la Macky Sall ne ko Sénégal day jub par la force kon ñu ñoo leen gën a bëgg Sénégal mun leen a woote nationaliste ba gën ñoo doon ay nationaliste ñun ñi nga xam ne ñoo wàccoon tay la suñu bakken pour Sénégal gu jub yéen lan ngeen fi posé ban acte de citoyenneté ngeen fi posé yéen bale wu leen sax mbedd sax mën leen ko def parce que motu leen bu ñu leen doon compter motu leen 50 personnes seen groupe boobu noonu motu 100 personnes wala bu motee patriote yee ko motali vous n'avez rien compris nee naa leen aayu leen te xamu leen mënu leen bu ngeen taalee seen panel patriote yi muñ fa daw dem xooli ji pour dëñ kumpa barke alxuraan du ngeen am 100 personnes yi mag c'est grave da ngeen a amu leen fayda génn leen ngeen poser des actes de citoyenneté ngeen wan nekk carrément ñun bëgg nañu Sénégal mais bëggu leen Sénégal te parewu leen ko te li koy wane mooy seen actes yi ngeen di poser moo koy firndeel nekk leen ay nit nag loolu laa ma ci li may wax damay jàll ci yéen moom ay 30 minutes ay 20 minutes laa leen di may bu tàng jër après jàll ngeen dem fële ca àll xaj ba ma del si waat sama bopp ok sama débat lay poser waat léegi nag mun ngeen a génn mun ngeen a dem je m'en fous ci seen i problème dem leen léegi mën ngeen a dem génn leen dem leen génn leen ngeen dem yow mbaam moomu di def ki ay kii moom xaar ma wala léegi yow dama jaay sa zipp yooyu moo gën yow jaay ko zipp nga dama jaay sa zipp yooyu moo gën nga naan da ngay def ay croix li ma ne ba lay jàngoo mbaam xale yi ngeen doon jàngoo jongo moo tax ngay def jël ay croix di ko def naan Guinée di def ay croix sauce de merde jàng leen ngeen bañ cam ay nationalistes ngeen génn leen ngeen wax ci lii wax leen ci lii na Sénégal jéem a baax ba pare
lijjanti wala ndax Sénégal baax na wala baaxul ngeen ñi bëgg a tànqal ak ay noonu waaw diw nangam yeneen di ñu bari fii waaw c'est que c'est-à-dire bale mbedd waaw foog dal waaw ñàkk ngeen xorom quoi Sénégal y a beaucoup de problèmes yoo xam ne dañ ko war a régler des problèmes internes problème interne laa wax yoo xam ne dañ ko war a régler ay oto yu mel nii di daw ci biir dëkk bi te ay voiture de 8 ans yoo xam ne ñu ngi Europe wala mën a ñëw fii ñu change suñu parc automobile bi waxu leen ci loolu ngeen ñuy wax ay waxu xeet yow Assane bu Sonko kii ma de defuma jeu s'il te plaît ko habité wu ma lii moo ëpp solo jël leen ngeen wax ci lii nit balaa ngaa nekk di xeex ay problème mu xeet da ngay xeex li si dëkk na normal ba pare yow user boobu jarul ngay def demande jëluma la fii dama jaay ci zip yooyu daa la gën a gisee jarul ngay def demande jëluma la maa la muté wax leen ci lii un vrai nationaliste doit parler ci pays am transport bi nu mu demee balaa maa dee seen waa ji di fen naan transport bi ay étranger ñoo ko yor ban transport la étranger yor tata ay étranger ñoo ko yor Dakar dem dikk étranger ñoo ko yor ah boo marché bi étranger ñoo ko yor damay laajte wala nu mu tudd sax wala bis yi daw nu ñu ko wax sax yi génn Sénégal ndax ñoom ñoo ko yor xam nañ sax transport Sénégal ñen ñoo ko yor président des transporteurs demal ci moom Gora Khouma dem leen ci Gora Khouma ngeen laaj ko ndax transport Sénégal ndax ay étranger ñoo ko yor waa ji def leen naa naxa ba xamul fi ngeen taxaw ay koo ngeen wéru leen seen waa ji da leen na nax Gora Khouma ci boppam moom mooy président des xawma lan groupement des transporteurs bu Sénégal kooku dem leen laaj ko ndax ay étranger ñoom ñoo téye suñu transport bi ñu wax ni ñooy téye mooy ay ñenn ñu ay yenn étranger yi dawal taxi ak ay Jakarta kii moo ñàkk xel gros porteurs yi fi nekk tey di yor ay camion ana ñu ñëw ñi fi yor ay ngan di maami bus di dem ay Guinée-Bissau di dem fu ne ñoom ñoo xamal ay sénégalais moom ko mu naan ay transport Sénégal bi oui étranger yi ñoo ko yor parce que